li nga xamante ne mooy le premier P mais ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Jibi Ndiaye borom Jibson production muy waajal bis nag mu tëgg ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye ak ki nga xamante ne mooy T-Max Baye Mandiaye nag def na démb open press am dégg nga li mu yóbbandi ki nga xamante ne mooy T-Max doy ko sax gàllax na ko dañuy jox mbër mi mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy T-Max mooy question yi T-Max nuyu nañu la. waaw ñu ngi leen di fay gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga du nuyu waa koñ bi yëpp si tamariñ Derklé commune bi maa ngi nuyu ñëpp di jégalu waa koñ bi nag di jégalu waa koñ bi yëpp nag di jégalu waa koñ bi yëpp waaw ñu di jégalu waa koñ bi yëpp waaw di leen wax ne ñu baal ñu àq di leen wax ne seen doom la ñu ñaanal ma fasaaleel ma dem jëli ndam yi ñu bisiwaat feetee ko fii si tamariñ Derklé du nuyu waa Grand Yoff Arafat xaar yàlla du nuyu waa Jëppal Malika si tamariñ benn baraak du nuyu ñëpp daal képp ku fi teew rek T-Max mi ngi lay sant di la gërëm di gërëm autorités yi fi teew yëpp di gërëm Ardo day jàpp ci affaire yi DG Port bi ñu ngi koy xaar si billet yi monsieur Birane Ngom ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax am na nu mu jot a def benn pas ñu ngi koy xaar mu ñëwaat defaat beneen pas waaw di woo Amady Faye mu ñëw jàpp ci mi ngi ciy jàpp sax di woo Samba Sall ñëpp di leen woo ñëw waaw bisimilah ñëwal ci adversaire bi ndax gis nañu durant combat bi T-Max dafa laqatu woon combat bi moo ko dayoo combat bi moo ko jaroon wala la ndax kenn gisu la boobu ba tey ku la woo T-Max nekk fan nga nekkoon ak combat bi fan la toll. waaw combat bi boobu ba léegi xam nga ñu ngi nekk suñu ruku laqatu nekk ak suñu staff ñu ñuy wax xam nga ñun duñu mbër moo xam ne day tërërër yi dañoo am staff ñu ñuy wax li ñu war a def ak li ñu war a def ñu waree génn ñu ne ñu génn leen ñu war a génn ñu ne ñu bu leen génn te ki ñuy bëreel waxkat la wax ji la moom nañ ko bàyyi ak wax ji rek laqatu bàyyi ko muy wax rek ba stade ñu xool bu demee ba stade ñu xool buñ ci meekoo amateur yi dinañ gisé buñ dalantee dina xam ne dalante naa mbër dëgg bu ngeen dalantee di nga xamante ne dalantee nga mbër waa Guédiawaye di ko gunge ndax nee na combat bi combat capital la da koo jaral su arbitre bi tëjee ba suñ tëjee barrière yi yéen ñaar kese ci digg géew gi di ngeen kooraakoor samp jaaga xeex bu métti ndax nee na dina la duma balaa mu laa daan ñi may gunge ñooy ëpp ñu koy gunge fuuf man zone 7B zone 4B ñëpp may gunge si cap bi yëpp ñëpp may gunge te combat bi la ñuy xam kan mooy T-Max combat bi la ñuy xam kan mooy T-Max ñun foowuñu foolawuñu ñun fii loolu lañ xam bagaar ak jixaat ñoo ko fi dàq muy ci nawetaan muy ci bëre muy ci xeex muy ci lépp commune bi fii ku leen xamul dégg nga leen laay walaay te ñun doomu commune bi lañ waaw. T-Max 560. gars yi T-Max 560. 530 rek. T-Max ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. nga dugg ci dëkk boo xam ne dëkk bu xiif victoire la actuellement muy Guédiawaye. tey ki nga xam ne mooy sa adversaire ñoo doyoo ko galax ni ko dëkk Guédiawaye ku ne xam ne ne Guédiawaye li fa nekk ak tension bi fa nekk tey lan moo la war a mën a fekk ci combat bi ak combat bi fan la war a mën a yóbbu ak lan la jaral ci combat bi waaw combat bi xam fi mu ñu mën a yóbbu ak xam lim ñu jaral moo tax ma nekk ci àll bi 4 mois di entraîner di yéeg diin di entraîner di tëdd di nelaw ku ma xool xam ne maa ngi liggéey bi may bëreeg Ziza demeewul woon nii te Ziza moo dàq bëreet Baye Mandiaye fuuf ëpp ko expérience ëpp ko ay combat ëpp ko lépp te dama ñëw jël sama temps bëreeg moom kon booy bi nii li muy wax dafa bëri xale xam nga la lañ ko xamee entraîner tëdd nelaw lekk ba suur tëdd nelaw pas wax ju bëri di jëf wàññi wax ji mais booy bi day melelali rek comme bëy Kanaara la. luy ñëwaat di gërëm Père Diène nag waaw Père Diène moo yor suñu équipe bi fii Kasoor ñu koy sant baax di gërëm coach yi ñoom Bion rek Pape Lo Prière ñëpp gaay nooto waay nooto T-Max ñu toll ci période bu métti période boo xam ne jeunesse bi xamuñu fu ñuy taxaw maanaam jaxasoo bi bëri na ci réew mi ban appel nga def ci jeunesse bi ci par exemple violence yi nga xam ne mi nga am ci combat yi violence yi nga xam ne mi nga am ci stade ban message nga ciy lancé ci say supporters ñu bëri ci jàmm dellu ci jàmm waaw di wax ne dëkk bi dañ dal rek xam nga te xam ne dëkk bi moom jàmm rek a fi mën a am waaw du lu ñu liggéey nag du ñenn ko fi liggéey lu dul suñu maam yu baax yi waaw dëkk bi jàmm ji am suñu mag yu baax yi nga xam ne ñoo jiite diine ñi ñoo ko fi def kon ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm fii dara du fi am jàmm rek a fi am dëkk bi jàmm rek moo fi am waaw di wax ne supporters yi nañ waajal préparé wu ku leen provoqué bu leen ko jege bu leen ko laal yéen dem leen gérer ci kaw ma gérer ci suuf man li ma war naa ko def booba léegi maa ngi laaxatu di liggéey gérer leen ci kaw ma gérer ci suuf ñu ñëw si tamariñ fii ñëw Grand Yoff xaar yàlla neexal ko ba mu neex dem feete ji ko Malika inshallah
waaw bu ko defee di gërëm gars yi nga xam ne dañoo sonn ci man combat ba mu taxawee ba léegi amuñu jàmm barke alxuraan ku ci mel ni junior kii amul jàmm barke alxuraan mati ak Pablo dafa bàyyi voyage am ñëw di ci jàpp fourrière gars yi barke sëñ Bamba lu nekk def nañ ko ci combat bi ak ñoom Aldo xam nga gars yi yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ñoom maxaali gars yëpp jàpp nañ ci xam nga di woo autorité yi nag ñeneen ñi ñëwaguñu di woo DG Port bi CSE ñu maa ngi woo waa CSE ñëpp waaw DG Port bi maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi di woo Birane Ngom mu ñëwaat di woo Amady Faye di woo suñu papa Pape Diallo di woo suñu grand kii Samba Sall Pape Alé ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàpp ci combat bi waaw di woowaat Ardo na ñëw jàpp ci biir yi tamit bul dem noonu Samba Sall Petit Bàcc yaa ami maar xam nga di woo ñoo ñëpp ñu ñëw jàpp ci dañ cee war a jàpp parce que seen doom moo am grand combat lii du ma ko kafee du ma ko caaxaanee sama àdduna grand combat la combat yëpp dama ko doon négliger mais bii mati Baye ma Ndiaye am na problème barke alquranu karim gars yi dañ ma yónni yàkkamti ma taxawaalu moo ma waratul taxawaalu waratuma di sant waa Malika nag jóge nañ ba Malika ñëw teew fii maa ngi sant di leen gërëm waa Gambie ñu ngi ci yoon bi di ñëw waaw waa Gambie ñu ngi leen di dalal bu ñu ñëwee di woo waa xaar yàlla yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm ñëpp xaar yàlla gën a fii waaw Liberté 6 jëppal Bourguiba Liberté 4 Liberté 5 ah di gërëm Baye Fall Cité Marine yëpp di gërëm nag Serifa Aydara bu sëñ Modou Kara kooku ba combat bi taxawee ba léegi man ay ginaar laay lekk ndawal lépp Serifa maa lay sant di la gërëm jàpp na ci combat bi Serifa Aydara dundal di gërëm ñoom Matar li xam nga Aliou Diop ak Pape Malick Mohamed Mbodj xam nga di gërëm ñëpp di gërëm sa benn grand ak Abdou dama ko fàttee gërëm keroog Abdou Ngom waaw Abdou Ngom séeréer bi Malika bu Malika waa Diourbel yi maa leen sant di leen gërëm di gërëm Sëñ Mor Siñaan ñaan yi na gën a yokk Baye Fall gis nañ ñaan yi yéen waa Diourbel ñoom tuuti xam nga ñu ngi leen sant leen gërëm yéen waa kër yëpp ñu ngi leen wax ngeen ñaan jàpp waaw combat bi Baye Ma Ndiaye di nga dem Ardo di nga ñëwaat demaat Ardo ñëwaat ba muy ñett yoon ma doog la daan Ousmane Sy bu yéeri taar dama ko fàtte Ousmane Sy bu yéeri taar maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci bu baax a baax Baye Modou yaayam waaw di woo ñëpp journaliste yi siyaar naa leen gërëm leen sant naa leen bu baax